Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Ni jaar. Do da ngay ñëra walal. Hein? Ya fi fook bi nga xam ko. Mané da ngay ligé nak. Waaw. Taw fi do ligé dara ba pare nga nek fi ñëlo ñëlo ñëlo. Ala fa. Ñu su bi. Wol mo. Lu neex la li indir na. Waaw. Xolal. Xamé nga ki? Dédé. Joxal Fatou mo xol. Xamé nga ki? Xamé. Fa la nek America. Moma yone xaliss bu bari bob. Waaw, mayna ko ki nak jabar la bëgg. Ya, man duma ki di ni jaar. Mayna ko ko de. Yow nga ma ñëw yëm ci. Man dama am ci sa. Ma ñëw leen. Yow na nga ci gisee nit la nga natal. Si natal nga may ko sa do. Waaw, man. Ki do fat? Ki may kat? Yow ya kan yow? Hey, jaar ci biir kat. Toga. Dama ko def. Aris lañ té kon top ñata julit la alé li aduna yobbu walé bañ yëkati sen doom jaay ko ñuñ bokkal diiné ñuy bokkal ñom ñaar dégg ci jall bakkar su fa doom ju do koku du doomu jëkër ak jabar te su ko yalla jappalé wul loolu bayam lay jaar li yëp ala lu ko fi jaar HALAS ñun ñoko wara yuus buñu musa nangu mu yuus ñu opus ñu ci affaire yu tax diiné bi loos ñu lañu moy bi ci xel la ñu bari xaaliss la ni teul sa yatu ngir yalla yene yi du sey xemem la ak la nit di nekay yu rop ci sanatan ala ndaf la nop te mu so len ci sante ci ci digante bu ndaw lay lije di so na ma koor me ndaf la bëgg jabar tonk mi yu rop say wajur andak mom d'accord ñu am ci mom yaakar ñu jabal la ko bu doon sa jëkkal bu yaaka ci yow alal gudut jeex ngeen nek ci mbecc ak ba neex wajur du tekkul di yaakar té le prègne ben ñaar ni ci wër ngeen di sey ci koy neubut woon commencé feñ bu dor di la fitna ngeen melni xajak mous wajuri am ngeen ci wala ndax ngeen ko ci dal pous may sista bu di kaw ko bala nga dug ci nit fexel ba xam ci ko ak fum askano du ko may rek mu tek la choono té lo am poko joyé togal xaar sa wursuk sodi sey de ñuy foyé du lo ko foggé ke mon sambu mo break it down one more time ala ka do no yada ala ka ka war nga jog di ko defal mek soyal nga satisfy ko good mentally and physically bayal campé banta ba te sa kir bayo fanada doxi be gudi bi xaj nof sa jabar mu ibil la tembo ewo dem si table fek sa ndew ngi taje yam ko yeen mande sa loxo bi su fa tege ni ngay nekke bes bu nek te do tal sa njobot sa jabar di dan dole ndi mëna dundat ñu mu bor life nga nekke gatché la say dom amon jeriñ ci ñom lo am jox jigen ñu ñaka kilifa versé len yobu rer sa njobot di dé ak hif sa jabat bu gumu ton yalla ndikon fi la lay bay ndax njobot gi son nañ yo nga dék ci lakh di jaay sa jabat di jënd ak jaay dang dang ci na ko yow xaliss bu mu ci am jël ko fé ko jangu xalé yi war nga gessu sa ganaw ndax passé bu rafété bu jëlin gi baxul mu ñaaw come on
ngir yalla mo genn ay ki gëwel la ci ak suma doom wala ki rek tegg la ci tak sama doom li fan ngeen ko wéek helatu primitif yi ba kañ ah kañ ngeen koy wéek no discrimination so c'est la duma sey ak jora wala olof la ndiagu tak sama doom su ko tubaab ñaan ci won nga me ko ko ana xamulo ne halisu jito ci sey barke bi yepp ay sey sey len ngir yalla Wulajanjara X Ayo Bilal PMS MJ Sambu Suso Karamo Nyar Dara Dara Juro Wulajanjara Wulajanjara